Assalamu alaikum mbokk téléspectateurs yi ñu ngi am mbékté di ké gën ci sen émission Panne auto tay nak Panne auto amna touti changement ci panne auto di panne ndax ñëpp xam nañ ni auto ni mi panne moteur diko panne organe non lay panne carrosserie wayé nak bu panne carrosserie nan lañ koy dépanner ah bokul ak nan lañ koy dépanner bu panne mécanique wala mu panne organe duma sori ci wax ji damay ñëw fekk fi lamine ma xol ci lan la nek ci tolerie ñu développer ci avec la RTS2 Assalamu alaykum wa alaykum salam Lamine na nga def wa ñi ngi ni ziar nañ lu baax Lamine gannaaw bama la nuyo man ci limay ñëk wax moy li Ali waaw li numu tuddu Ali générateur la waaw li bouteille air la li générateur la li bouteille air la waaw mais bouteille air bi waaw amna yu ko upp amna yu ko upp amna yu ko upp générateur bi nak amna tamit yu ko upp mais ñom ñom ñaar lan lañuy composer lan lañuy def ñom wa bi moy def gaz bi ban wi moy def gaz par pression waaw le defé gaz diko indi ci racoli waaw bi tam diko def air par pression diko indi ci racoli mu ñew ci salimo mu composer wu ngay soudé mais fi gaz ban façon gaz mo fi dem wa bi xam gaz bo xamné moy gaz brut bi nga xamné xair lay nek waaw bo xamné bu la lay ndox day sey def vapeur waaw dina vapeur bobu nak moy produire gaz bi ngay soudé Okay. Mais mom buy ñëw par pression lay ñëwé mom bu hermétiser wo rek day ñëw par pression c'est programmé comme ça c'est programmé comme mais ça mais li li ñan ñokoy défar li teug yi li sénégal lañ ko défar sénégal lañ ko défaré soudure métallique ñoko défar ño défar générateur bi générateur bo démé défoncer waaw am nañ ko ñom ñokoy jaay ngay am gaz normal am gaz normal am circuit nga def défal nga def joint waaw séré def ci ndox ci biir mais li ñom gënu waruñu ko won mëna gëna moderniser amna moderniser comme ni mu amé gaz air wow. gaz ou air bi air wow. ni mu amé non wow. la amé gaz air bouteille comme ni wa bouteille wa mais non man ñun sénégalais la wax wa ñun sénégalais li ñu fabriquer ni hein oui. bañu ci liggéey oui. di ci def ay résultat ñom war nañ mëna fabriquer bu gëna sophistiqué bi bo xamanteni bu gëna sophistiqué bi wa ko naam xam nga lay waxé nga gaay seen liggéey ñom chaque jour da nga leen di déglu rek waaw bu nekul sa domaine rek ñom luñu liggéey rek dañ la tégal mom ngay mëna jël loolu dina ci dem ak ñom il faut nga li ñom moko mais dal yow bi made in sénégal yeah bi made in sénégal bi made in extérieur bi extérieur parce que bi bouteille yi nga bolé ñaari pour am li nga bëgg pour am li nga bëgg wa légui nak comme am nañ bi dañu ko défar oui nañu fexé xol nu ñi amé bi défar ko momit oui mais bi c'est modèle xanga bi c'est traditionnel parce que bo gisé loxo lañ ko défé c'est artisanal waaw mais bouteille bi amna gaz ni mu amé air ni waaw amna gaz naam amna bo xamni gaz lay nek xamna lolou wala legui nak bobu nonou yow lay dépend yow lay neex nga dem jëndi ko jëndi gaz neex la nga def wala bu la neex nga def bi tamit parce que ñaar ban mo gëna économiser be mo gëna économiser da tay am manu bi day am manu comme ni ngay régler air bi ci manu bi muy ñew lu mu la neexé waaw so neexé mu ñew pression 2 bo neexé mu ñew 1 yay xol nu mu la neexé non la meté bi be mo ko upp sécurité ndax bi soy liggéey ci bi warul la jégué naam lu mu dédé war na la dand lu sori waaw mais luñu commencé gul soudé hmm ak yoy motax mais suñu commencé dañ koy poussat ba neulé pour mëna gëna am sécurité mais dal mom tolier yi fi musa jaar yépp ci lañ doon liggéey di def ay résultat def ay résultat di ci jangal xalé yi métier ma sha Allah ñu ñëpp ci lañ jangé métier parce que nitam li nga jangé métier waaw day nekk ci yow lool rek ngay bëgg di gis naam waaw bu lay duloon leneen sax lool ngay bëgg di gis mais sa bop dal nga changer moy ngay sol gants yu bax waaw di protéger sa yaram di sol yere yo xamné du nek nylon nek coton pour sa yaram yeb daf ci am solo dal daf ci am solo comme da ngay liggéey ci lo xamné luy tak la wala luy jog dal fo nga sol lo xamné du japp deug la waaw ma nga la fekk ci auto bi Lamine oui auto bi oui lan mo don problème am bi auto problème dafa choc arrière choc arrière ni wala ni choc arrière dafa jogué ci ginnaw dafa jogué ci ginnaw ñu wax rendiko kon dal fi dal meun nañ ni li dafa dugoon dafa enfoncé wu ci biir dag complètement lé bi mu ñëwé waaw li nga xamné mo la ci dimbalé di la ci jappalé moy nga am xarité formation pièce touti waaw xarité fo nga am ci tolier buñ ko waxé rek tola tax fo nga am touti xarité tolier ah tola tax waaw il faut comme formation mo fo nga am ci xarité il faut nga am ci xarité mo la ci dimbali en cas amna yenn côté yo xam fo nga formé naam wa ndax soit que mën na pourri soit que mën na tay yegg fo xamanteni ni doto mëna utiliser tool bi
léki yow pour nga délo choc bi nan nga def pour mo première des choses moy da ngay dag tool bi yakku ni dagé tool bi yakku ba paré jël gabari formé tek gabari côté gauche kon li fimné tool bo formé la tek ko ni tool buñ formé la mom lañ dag ni anamu fan la jaar mo ngi ni jaar ni aw ni waw jaar ci souf par choc bi kon buma la déggé dal li ah moy soudure bi soudure bobu fini yeb li tolo bo formé lolou ñu formé complet ñu tekko déjà def na amna finition bo xam dama koy def sa kanam waw lo xam dama ko rawantouche légui dina ko rawantouche waw mais légui dal sali moy bima jaaxal man kon li ni mu melni non la mel côté balé non la mel côté bé mën nga ma xone côté balé ñu xol man lako wa même bu xol bo xolé fante yeb waw mën côté balé ay ci kay waw mbokk téléspectateur ñoko gissando ñongi fi ci lamine tolié wa légui moy li formation baangi ni wa kon poignée bi wa ki damay gis gaay dañ ci am problème de trop quoi day dam wa day dam surtout bu fekente ni waw li tax ñu nane entretien carrosserique waw moy auto yi gis na cellule yi la plupart ñu bari duñ ko entretenir waw té da ngay raxas ak instant di raxas mu dem ba day collé wu am pourriture jël ndox dem ba gomé wu légui bu gomé wo so cellule li dootul yom ni pour mu tijé ko bo ko tijé force nga koy tijé force bobu lay ngay tijji ko xamul auto da koy fex mu dam la plupart début bi fi lay jugge avant damu bi kon ni ñi entretenir moteur ak yoon lañu entretenir serrure serrure yi wa parce day gomé il faut que serrure mo lay nga gis ñu bari ñu jéggé tijji sen porte bañu tijé ko fekk serrure bi lâché na ci biir parce que lamuy xëc mo dis mom ni mom dafa am importance trop ndax bo li ëpp daf ci ëpp importance la auto bi bu am bu dara amé ci biir rek ñëpp lañu bëgg secours pour genn waaw allez fan ngay genné for de tijé ko tejju normal kok c'est obligatoire légui ni day wad bo ñëw ñu formé la ko formation yu rafet comme niñu formé LB waaw mom petite pièce lay nek dañ koy formé comme niñu formé LB ta kenn duko xamé non kenn duko xamé dañ koy formé mu rafet bu ko défé dañuy dindi pièce yo nga wax ci biir waaw ñu colenté ko ci biir bam normal tej ko ba paré serrure bi defat entretien serrure bi na chaque jour cause bu am rek amna lu koy indi la plupart de poignée ñoy FD mais serrure bi ci biir moy gomé mais poignée dal mom bu yaq bu amul bu mu muntu don mën ngeen ko formé bu ñëwé rek ñu formé ko té buñ ko monté kenn duko xamé ak bëlé non dañ ko xey formé bam rafet normalement c'est sûr repeindre ko bam normal lol kay aussi bu mu génné ci poignée ma ngi dem rek da ben ñu fi da gëna neex dé genre baguette yi oui yi ni wa damay gis des fois am ñukoy wut wala genre banque ki banquette yi nek ci ginaaw mal oui am na to xamni sen mal ci ginaaw day am ben baguette bu guddi banquette arrière bobu gaay des fois dañu am problème am dañ koy wur ba son duñ ko am li la plupart prado yi ñukoy gëna rerlé ngay gis nit ku yé ci kaw japp ci wala soit que nit ñew dindi ko loolu dafa nek ci entretien carrosserie parce que ñu bari war ta yomba dindi il faut yoy ngay indi nek kat sama li mi ngi yëngatu ba paré nga préventif chaque fois nga préventif avant lo gis mu yëngul sa auto bul xaar muy defaat nek ñaar fexel mu nek ben bu nekké ben baguette bo manqué defal ko parce que so baye moy dem ba auto bi yëpp day tass mais dal baguette yi mom mën ngeen ko former bu muunti doon bu baguette yi mën doon ci ko toatu mën ngeen ko former bu yaqko amul mën ngeen ko former mën la ko former ata bamu rafet en tool ba kenn du xamé ni sax former non bamu rafet kay amu normal ata en tool mën la ko former ata kon ñu déllu wat ñu déllu wat ci suñu L bi oui. L arrière gauche la L arrière gauche la waaw côté chauffeur côté chauffeur la waaw légui instant bi dama tolon waaw li nga dagone ngi ni dal mo li waaw mom mo fegn côté be mo nek soudure be nek ni wa mais yow légui oui. Ginaaw bi nga former PS bi ba paré ba indi ko tek ko oui. Donc ko soudé ding ko soudé mo nek ni ba ni ba fi waaw légui ginaaw bang ko soudé ba paré mais soudure bi dafa melni feñul bu bax dal waaw parce que soudé ba paré waaw dang koy meulé waaw soudure yi dafa nek fo xamni waratul nek luy tang bo xasse bu soudure paré war to fa tega dara lu tang waaw dang koy meulage ponçage ko meul fa meul yo xam disque ponçage la mo ngo koy meulé ba mu nice am rafetat nga topat cordon yep meulé ko ba mu nice te bu ko defé instant bi li lay déssé moy sax nga xol quelques relief yu ndaw nga ventouche ko mu wacc su ko defé L bi day muju paré dal mais L bi ni mu bombé ni côté balé non la bombé parce que mais yow légui nan nga ko mesurer ba xamni côté balé ni la tollu ni la mel bo bi ngay former PS bi nga former ko nonou mu nek tek ba bi nga ñëwé tek rek yow da nga soudé ba paré fimné ni ko xol bi xol balé non leen xamé légui Eli waaw chaque fois bo koy jël dang koy jël ci côté droite bu fekké ko de gauche mo yaq waaw boy jël sa gabarit dang koy jël côté droite ah da ngay jël gabarit gabarit ngay jël
ci côté droite nga gabarit comment mais noy jël nga jël da nga jël sa carton waaw tagal ko gabarit taf ko ci tracer gabarit bi ci biir découper ko ba mu tollo waaw ba mu tollo bi nga ñew jël bobu tek ko fi présenter ko ba mu jox lako do ko tek ci tool waaw tracer ko guéné say pillage cordon yépp tapé waaw mais gabarit bi biñ ko daggé ba indi ko mais gabarit bi bombé wul comme ni voilà légui nak fofu la formation du ñëwé waaw fofu nak lañuy waxé carrosserie fa la ñu fa la formation tolier di ñew tolier ci bopam tool mode tool bi nga wax fa lay ñew ci ngay mëna jël sa tool tracer say cordon commencer na jël sa battre waaw jël tabi commencer taper ko battre battre lan moy battre un battre ana batterie waaw ke de len batterie ma xol voilà li moy battre moy battre waaw li moy tape là ni tape la mais kon tolier dal mënul ñak li mom non non tolier bu mu ndo da ngay am tape la surtout sax bu baax bi parce que dafa am ñaari façon yu ñu défar bo xamné ni fi lañ koy forger waaw am bo xamné ni bi acier lay nek parce ñaari tool bu ñu dalanté waaw il faut mu am son bu am solo il faut mu am kon yow son bu am solo bo tool bi bokoy dor ni nga bëgg mu mel ko son bi dalay xamal ni mu ngi très bien wa parce ñom ñaar buñuy tégante waaw ñom ñaar buñuy tégante ni rek waaw ni rek ci ngay xam wax boko doore fi do dégg li ngay dégg waaw waaw déggal waaw yaangi xam ni mu ngi ñew yaangi xam ni li nga yaangi dégg li ngay dégg mais yow pour mu bombé ni yi rek nga koy indé yi rek nga koy indé yi rek nga koy indé parce que dang koy test tool bi suma ko dindi won légui waaw mu ko ubbé ci ginaaw waaw mu koy fay door damay duggal ta bi door ko mu courbé plané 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 ko mu courbé waaw soko monté nak tamit dafa am benen programme bo xamni bi ngay déggé waaw ci ngay téggé fu demi ron ni nga li num tabi num la jox li kon tabi côté yeppay liggéey côté yepp da fay liggéey ndax côté bi waaw gis nga li num da fay demi ron ni waaw hmm waaw non la lolou mo nek ni moy demi ron bi tabi tabi day liggéey tapé tabi da tabi tabi ci bobu mom dafa am lu muy liggéey am lu muy wax waaw bu fekkon tay par exemple bo exé fi waaw ci cordon demi ron bi waaw xolal li déjà bo xolé tabi waaw jëlna forme bi jëlna forme bi ci ngay fo tole fof sa ngay liggéey li tabi chaque forme rek fi chaque forme fi mom dafa plat plat très bien bo tole ci planage pour bu plat waaw comme par exemple lu melni fi waaw da bëgg mu plat waaw plat ngay tek budé fi waaw plat ngay tek budé fi demi rond bi courbe bi ngay tek budé cordon ndax cordon moy li waaw li moy cordon cordon baay cordon bu dé cordon li ngay tek li ligne bobu waaw ligne bi mo lay gënël cordon wota bi nga xam da ngay gis cordon bi nga bëgg gis mais du ben tabi rek ngay liggéey non non ana benen ta ban ta ki moy ta virgule ki moy ta virgule ta virgule comme ni koy gisé comme ni ko élève di virgule waaw légui virgule waaw gis nga bo tollé fi fi pax lay nek waaw mom chat bi waaw li la lay dimbalé mom day dugg mess bi mu mess waaw li mu messé mom fepp fo xam dafa xat mom ngay duggal pour feug fepp fo xam dafa xat mom ngay rof tay di bu fekkon ñaari tour mais bo xorofé da ngay day and ak battre li day and ak battre bi day am battre li mé ngay ngay mom ci bopam dafa am gis nga point bi ngi ko téyé ni waw da lay gennel bu amon lo xam dafa dugg ci bi nga bëgg ko genné waw gis nga ko bo feugé da la koy gennel nga am li ñu chat bi pour mon ko genné mom lo xam so li nak tatierage tudu banti vi moy tatierage bi beuri wu sax do set lone bo dugon ci atelier yi beuri beuri ñukoy liggéey waaw mais tatierage gis nga nu mel mom tam dafa multifonctionnel dalay gennel li mom tatierage moy tiéré dal day tiéré mom day jé mom dalay tiéré li dalay gennel li dalay gennel li ciat bi amna li pata pravigu li mom waaw amna ko dalay gennel angle yi 3FPT wax deug yalla defal nañ ma formation bo xamanteni man ak samay natango yu bari lañu won formation bi wax deug fa yalla apporter numa lu bari ci walu xam xam ci suma liggey ndax je suis mécanicien ñu yobbu won ma perform pour defal ma formation ci diagnostic automobile wax deug yalla jangé na fa lu bari ci diagnostic automobile xamé fa lu bari ci machine ci biir formation bi jàngale naa ci informatique jàngale ci électricité
mu amal man jariñ lool ci suma métier tay ñom wa 3FPT ak état sénégal bi nga xamanteni ñu ci duggal seen loxo ndax formation bobu amon na fa ño xamanteni sax majeure partie jangu ñu école amuñu métier ñu formé walé len ñu jëlé fa métier ba tay man xamna ci ño xamanteni gis na ni ñi ngi continuer di liggéey ci métier bi à travers formation bobu kon loolu jariñ loolu moy lima waxon rek kenn mënu ko xayma waye nak ñuy continuer di len talal loxo ñun ñi nga xamanteni formé nañu ba paré ay nit bo len formé ba paré da nga len di jappalé ci luñu liggéey buñ ñu jappalé ci ay machine diagnostic bëgg nañ ndax comme loolu lañ ñu doon jangal jox ñu ay jumtukaay yuñ ko mëna exercer dina am solo lool ndax loolu moy suivi formation bi di talal loxo nak état sénégal que ñun ouvrier sénégal son nañ trop ci fuñu tok liggéey buñu mëne jappalé dimbaliñu woutal ñu fuñu mëna tok liggéey ak suñu sago ba ñom formation yoy ñu def ci ñun ñu mën ko jariño wax deug yalla ñu jël ñi ngi leen ci talal loxo di leen remercier di remercier encore 3FPT bu baax di leen ñaanal yalla di leen ñaaxit ci li ñu jog ni formation bi buñ ko arrêté mukk nañ ko continuer di gëna dimbali ndaw ñi di gëna dimbali jeunesse bi di gëna dimbali secteur informel bi ndax vraiment secteur informel bi ñu japp di leen dimbali ci ni ñi ngi leen di yobbu ci secteur formel te ñun ñëpp loolu lañuy saxu kon nak ñi ngi leen ci remercier di leen ñaax di leen connu di leen talal loxo 3FPT wax deug fa yalla on vous remercie on vous remercie on vous remercie mais damay dégg gaay lay lay ñu naan brin de sas brin de sas waaw brin de sas ben mu ngi ni anam ki lam la waaw dafa and ak brin de sas mais brin de sas la moy liggéey brin de sas bo bëggé gëné corona bu féké formé bop yes waaw wala par exemple mo ni wala par exemple choc bi waaw nek ni nga bëgg dugg ci biir gëné corona bi brin de sas bi ngay yobbu ah amna nak bu ko gëna gatt naam bi ni amna bu ko gëna gatt bo xamni sas lay nek bo xamni ni fon information lay nek mais damay dégg gaay ñu naan dañ ci lañuy former bar de caisse voilà buñ former bar de caisse ba paré mom lañ koy plier bi ni côté choc la waaw budé choc ngay génné waaw mom mën nga jël bi mais budé brin bi moy bi nga xamni brin sax day bi brin bi moy brin découpage choc waaw budé brin sax na day yaatu bu mu mën la génné le cordon lolu benen liguey la parce que jamono ñi bo sété parce que gaay formé tuñu bar de caisse du bari gaay dal ci tool lañ mënanté dal tool lañ mënanté tool bi moy mbir mi il faut que tolier mom fo nga mën tolier fo nga mën formé tool fo nga mën formé tool bo mënul formé tool dal do tolier do dit tolier dal du changer par choc ak ay nettoyer fi vigilance défar porte ak yoy vigilance tay lepp luy lak nga koy xol surtout vigilance tolier lepp lu ndax tolier mo meuna tal auto legi nga ni tolier yu bari meun nañu tal auto voilà parce que déjà may way tal fali mo motax mo la ci lolu waaw moy auto chaque jour boy soudé waaw première des choses bu fekkante ni soudé kessé la mo nga maytu isoler lepp luy tak ci souf avant tout war nga meuna isoler avant tout lepp war nga surveiller vérifier xol lepp lo xam day jégué sa soudure waaw nga pousse ko bu fekké nak choc bu intense la li ngay jëk def moy fo nga dem ci kanamu capo bi waaw xol sa cassette cassette pour lan ndax choc bi bu fekké dafa intense ba la chassis rek waaw da nga wara dindi sa coche cassette ah kon électronique bi mom yamul ci mécanique rek ak ah électronique même tolier bi dafa wara xam ci électronique dara dafa dugg ci électrique ba paré mais fan nga défé formation bobu ci électronique perform la né institut perform perform la né état bi mom fayal Ah bon? Oui, et à beaucoup na ci ñu mu fayal vraiment. Y a fay def formation. Formation, presque ma un mois de formation. Hein? Oui. C'est l'état qui paye. L'état qui paye, vraiment. Gratuit. Gratuit, fayuma ci dara. Ah, kon bokk té spectateur yi ñoo déggando. Fayuma ci dara. Ñuy remercier état Sénégal ci formation yoy nga xamni mu ngi koy defal jeune yi. Oui. Comme niko suñu mbokk mi waxé gratuit. Oui. Nga genn am sa xam xam. Tok liggéeyal sa réew vraiment lool ñu ngi koy rafetlu oui. Waaw lamine buñ konné ba tay mais bu jëmé ci fu jégué raccordu essence wala yu dem nonu fu jégué raccordu essence chaque jour nga wara couper say circuit yépp way pour raccord jaar nga rocc ko génné ko ci benen sortie ba fay am surveillance ndax emprunté yi liñ fi nekké moy di surveiller ñeu mëno surveiller lépp ñom ñolay xolal lool ñuy vé chaque instant nak ñuy yor ndox parce que bari na ño xam dañuy liggéey auto jéki mu tak chaque instant li yor ni war nañ yor ndox sa bu ñëkke sabet en cas de petit flamme rek ko fay avant tout ndax dafa am ay couche yo xam dafa ne ci bi auto buy tak do ko gis day tak silencieusement mën nga sax liggey ba auto bi di dem tak ci yoon
mais yow li bala ñuy sori ci li ci ventouche bi bala ngay def ventouche bi ding ma won ce circuit de courant bi yow voilà lan mais attends légui yow bu féké débrancher woko lan mo meuna yak fofu cassette wala dara première chose xam nga feug bu intense waaw première chose meuna déclencher sa airbag hein waaw lélef nga jéki airbag bu déclencher wu dila ko won fi ci tolérie bi feug meuna ko déclencher feug rek meuna ko déclencher airbag jël auto jël marteau pum waaw di feug rek meuna ko def bo sélot ñu bari professionnel duñ feug lu bari ci carrosserie feug bu bari duñ ko def carrosserie professionnel yi ndax feug bu bari a djoko arrache rek arrache ak tamit liguey ak système dégrafé wéñ bi top ko nank mais ci dégrafé bob yo auto bi mën nga ko dégrafé pièce par pièce parce que lepp ci ñol nga koy dégrafé rek wala nga sa brin bi téggi toiture bi LB ak yeb nga tek nalé oui brin bu sew bu bax pour mëna jot accès ci ki ci liguey bob di dégrafé moy yi dégrafé moy li fepp agrafe am ni rek waaw ni rek dindi nga dégrafé ko dindi ko yo bo dina wa soudure wa li kon ay agrafe la ay agrafe c'est soudure la tuba bi duñ ko soudé complètement mais dañ koy agrafé rek légui na brin bi pour tour bu mu bayanté ak mom gis nga ko ni ci digënté bi lay dugg voilà pour dégrafé kon brin bu baax mo am solo waaw légui man ce feeling ni ngi ko débrancher fofu wa légui nga xol voilà légui mo ngi ni li ngay expliquer fi wa légui mo ngi ni cassette bi dang koy débrancher da ngay débrancher cassette chaque bi dafa intention waaw dafa intention trop légui da la le châssis bi waaw comme ni ngay gissé cassette bi ni da ci mëna impacter lu bare ndax li ñuy wax né légui électronique bi dafa dugg légui ci biir milieu auto yi ci ba fort ci trop ndax déjà rek auto bi amna bu choc bu muy laal yu bari ya koy désinstaller ta pas besoin ngay wo éthicien pour mou lay dindil len li mou la len jarum bu xootul bu sori wul jarum ngay wo yeb nga ko dindi sa bop kon dal yow suma la déggé waro door len wala def len te démonter wo débrancher wo cassette bi ba paré moy boîtier électronique bi il faut nga débrancher ko ba circuit yeb top ak lan jeexna ak sa ben coche batterie plus soko continuer sa courant amatul nga continuer sa liguey mëna wañi mëna dimbali dal mëna dimbali dal ba so paré sa cassette dal vraiment day normal sa airbag ak yeb du déclencher parce que cassette bi moy wax ak ñom ñep auto bi waaw lepp lu fi nek cassette bi moy wax ak mom kon dal tolier mom fimné ni du yam ci jang tolier rek dafa wara jangi électronique oui parce que déjà auto yi ci biir nga gis sachet pam fil ci biir sa si waaw té carrosserie la sa si nga gis yépp dafa am fil ci biir gëna fi li ni waaw yépp dafa bi jaar ci bi sa si bi monté ci sérément yoy boko jangul do ko xam fo nga jang ko pour xam li lan moy danger féké tolérer rek nga jang non do xam li li yépp dafa am danger parfois nga gis lélé ko ñew nit ku né signalam dag na mo changer ampoule takul nek da film mo dag ci circuit ki done souré dag nako wala ki done feug tecc nako kon fi li dafa wadi dégager wu yépp nak c'est prévention nit boy liggé chaque da ngay xol environnement bi ngay liggé comme bu fekkenté ni ci li ngay liggé waaw ci li nga yam mais da ngay xol environnement bi yépp mais formation bi ngay def dal yang ci gis sa bop yow non ma sha Allah vraiment li ma la wax yépp fa la ko xamé ma sha Allah li ma la wax ñepp ci jang bi la ko xamé té vraiment ñom vraiment ñu am solo lañ dal les kon yow ñu ñew ci ventouche bi wa ñew ci ventouche bi waaw ay ci waaw comme ni ngeen ko gisee mbokk téléspectateurs yi télé réalité RTS2 dafa and ak Panne auto di leen indi li nga xamantene moy réalité li xew ci garage yi ak ci atelier yi tar plat waaw ah ni lañuy ventouché voilà li dafa juk waaw dafa juk légui fa nga ventouché ko mu wacc wa légui no koy defé da ngay ventouché def tuti ndox dafa ndox waaw baana en ventouche mono ko def ta mo ndox non fa nga am ndox parce que ndox bi waaw tol bi su tangé bo la ndox day wacc mais nak da ngay millimètre ni ngi ko wagné parce fa nga def deru soti ndox bu bari mais fa nga sok tuti waaw mu wacc niveau bi ngi koy bëggé ndax li bo solo gant do ko ñëwé waaw ndox bi bu nekké fi waaw bu ko indi fi fa nga solo gant kon ki techniquement dal nga koy jobé gis nga xaw sans dor bu bari li day wacc tol bi mu wacc ko jëlat benen sens ventouche fi waaw ah kon yow bo laalé salimo bi rek day juk day newi
bu ko defé man ma koy waccé ci niveau bi mo ko bëggé mais niveau mom ni rek nga ko mëna waccé waaw bu xasse ba néwi ni rek nga ko mëna waccé li dal moy ventouche mi moy ventouche mais dama gis ño xam dañuy dañay ci ni dañuy jël amna am dañuy toyal patre bi légui yow naka ngay xamé ni yow li nga amone bëgg nga ko li nga bëggone am nga ko gis nga même pour nga sentir boss chaque jour mais gauche waaw mais gauche waaw mo gëna jégué xol lu waaw mais gauche bi waaw bo bëggé sentir lépp lo xamanténi ni day def relief ci auto ci tool wa lu mëna doon nakoy lalé mais gauche su ko défé ci ngay gëna sentir ni non lañ ko jàngé métier ok du main droite bi nga koy lalé non mais main gauche chaque jour mo ni dal côté gauche la gëna yégué côté gauche momay gëna yëk ah moy secret bi ci nek mais dal boko raay ak main gauche bi oui di nga xam tool bi dal mom fa la toll fan mo bax ak fan mo baxul fu dugg wara génn nga coché wat ko waxat sa peintre benen affaire ñewat waaw ne ko kat li ni la mëna mel wa ya koy def ni motax jallo peintre ak carrosserie dañu and non benn mënu ci dem baye morom dem ci ma fokk ñuy waxtaan nañ xol auto ba la te ñew ok waaw nga ni auto bi mom lan moy problème am auto bi dafa am choc avant côté droite waaw wala dafa am lu mu frôlé so ni brosso bo setlo mu nek latéral ni touti dafa am lu frôlé touti légui li da ngay changer pare choc bi ak li wa li changer phare bi mais pare choc bi dañ koy défar dañ koy défar dañ koy défarat bam baaxat li yépp di dougaat ni yépp dañ koy défarat dañ koy défarat mën na dem ba mel comme ni bo mel comme na lé wa normal wa lool moy lool moy valorisation dindil valoriser wat rek mu baax dindil ma xol ok challenge lu baax waaw télé réalité waaw RTS2 dafa and ak Pan Auto ñeu fi set ci lamine tolier waaw lamine man nak lan la mëna def yow ah waaw jappal ci côté bobu rek ah ma japp fi rek ah waaw ma ngi xëc dé waaw ah fofu dañagul waaw lay dindi waat suuf waaw ay ci waaw mais choc bi dafa melni ok yamul ci li rek waaw non non ki tamit dafa melni waaw dafa la laaj digi bi ki dafa laaj momit redresser wat de waaw dafa laaj redresser wat ah kon choc bi dako lem alo tournevis tournevis ben bi nak moy electricité bi waaw parce que dindi phare di nga dindi electricité ah waaw non mom kay fimné électricité ak électronique mom ñoo and voilà les kon yo fimné ni dañ koy défarat ba mu mancé chauffer ko indi ba mu mel ni waaw kay chauffer ba mu mel lool ya koy défarat sa bop waaw ma koy défar ni ci la nek ni sax hein waaw ci la nek ni pour l'instant wa mais li du liguey tolu yé dé ah mais xam nga tamit li hein day tolu ben moment bo xamni yow waro nga dem di foncer de gis zulu hein way xam nga day tolu ben moment bo xamni waaw do meuna am temps diko yobbu waaw te li yeb dang ci wara mature meun ko liguey tamit parce que yeb liguey tolu yé la même su ko kenen di def tamit sa liguey la ah momi dang kay planer waaw comme niñi planer tolu bi waaw kawsu kay planer parce que mom wagn la waron nek tuwa bi pour danger waaw nga li bu nekké par choc bu nekké wéñ waaw tuwa mo noko defé mais bu ko defé cause pour lu mu dal lolu baña yaqku la pour bu mbokon tay ji bu mbokon nit waaw nit ki baña enfoncé wu enfoncé bu metti percé la ah dang koy ñaw dang koy ñaw dang koy ñaw ba paré ci sigi soudé ko ñoo ni ah ba bo mais lamine sa dernier mot sama dernier mot moy di sante ñep di sante tamit samay xalé yi may liggéey ndol waaw sama patron ñan ci ñi fi vraiment ku melni khalifa mbay job waaw sama patron bu baax vraiment dima jappalé centre sama wayjur vraiment lepp su mo démé ba toll fi sama wayjur la ya di la sante yow tamit sec di sante waya test bi yop personnel bi lan mo indi lamine valorisé waaw waaw lan valorisation mom dama nek sama atelier waaw di liggéey gaay di gis limay liggéey ñu né ma vraiment li yang koy valorisé ci la valorisation ñëwé ba tay ñom amet ay dara gis ko tuddu deug ci radio yi quoi wax liko wax ju bari amet ay dara ñom cheikh sar ali mandion ay ñom salu koule nek ñu bax samay nit sen auto ma koy liggey ah dara ci lool vraiment ñom ñoko gëna yaatal sax waaw di sante waye test bu bax nak machallah la télé leader RTS2 RTS2 machallah bu baaxa baax waaw mbokk téléspectateur yi ñoko gissando ñoo ngi won fi tay set ci lamine fi ci VDN bi lamine di tolier di artiste de talent
gis ngeen lim ñu farañ faccal ci toler yi ak ci tol def na mënu ñu am lu ko gëna leer ci carrosserie ñu leen di wax ni rek RTS 2 dafa and ak Panne auto di dem fep waaw di dem ci tolier bi ci électricien bi ci mécanicien bi parce que dañ ni auto ni moto ni agent ni camion ak bép xétu machine buy daw day tomber Panne su pané nan lañ koy dépanné ci loolu lañ leen di wo ci émission bu jot di leen jox tik dajé ci seen benen émission ci RTS 2 ak Panne auto ba benen yone.